salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi boobu ba tey maa ngi topp Mame Ndiaye Savon di topp Fanta mais Fanta mbuub mii ay xeetu sañsem garaaw na de parce que ay couleur moo raar maanaam ay couleuru Fanta mbuub dafa raar yéen gis ngeen ay xeetu kolu Fanta mbuub kol yi non Fanta nag yaa ngi sañse quoi barki Serigne Babacar Sy mention spéciale waaye tamit Mame Ndiaye Savon non yow tamit yaa ngi sañse man daal demee ma gën a ubbi samay bët gën a xool bala maa live incha allah mais réew mi dina jaxasoo de Fanta ngi rëkk de Fanta ngi rëkk waaye tamit maama ngi rëkk bonne nuit. salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi boobu ba tey maa ngi topp Mame Ndiaye Savon di topp Fanta mais Fanta mbuub mii ay xeetu sañsem garaaw na de parce que ay couleur moo raar maanaam ay couleuru Fanta mbuub dafa raar. yéen gis ngeen ay xeetu kolu Fanta mbuub kol yi non Fanta nag yaa ngi sañse quoi barki Serigne Babacar Sy mention spéciale waaye tamit Mame Ndiaye Savon non yow tamit yaa ngi sañse man daal demee ma gën a ubbi samay bët gën a xool bala maa live incha allah mais réew mi dina jaxasoo de Fanta ngi rëkk de Fanta ngi rëkk waaye tamit maama ngi rëkk bonne nuit.